waa APR pour ngeen tëj seen làmmiñ yéen waruñu leen sax tàllal micro pour ngeen di wax dama leen di limal quelque lii du liste bi yëpp li ngeen fi def de depuis 2012 ak léegi de quelque rek ci ngeen ci def la quelque déglu leen bu baax a baax gars yi waa APR imbécile liñ fi def bu paree ñuy ubbi seen làmmiñ yi di wax yéen da ngeen a war a làqatu ci daw dem toog may ñu jàmm. Naby Vision. waa APR ñoo fi dax ñoo fi tëj imam Alioune Badara Ndao yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana jiñ ko terroriste tëj ko ci kaso bi. Ablaye Wade bi mu fi dàqee français yi waa APR ñoo leen indiwaat Sénégal waa APR ñoo jaayoon suñu géej gi président Diomaye ñëw récupéré waat suñu géej gi yéen waa APR yéen a jaay hôpital Dantec yéen a jaay aéroport Léopold Sédar Senghor ba tax Dakar amatul aéroport seen président moo fi waxoon sëriñ si ay citoyen ordinaire lañu yéen waa APR yéen fi dàq procureur Aliou Ndao par message biir procès ngeen dàq ko par message yéen waa APR rakku président de la république Aliou Sall moo jël suñu pétrole jaay ko Franck Timis 6000 milliards moo taxoon mu amel ñu ku ne 400000 imbécile yi ngeen di wax yéen waa APR. Naby Vision. yéen a fi accusé plus de 100 jeunes gamins ay xale yu ndaw de terroristes yéen waa APR yéen a fi emprisonné plus de 2000 personnes yéen waa APR yéen a dàq Seydina Ousmane Sonko ci administration bi yéen waa APR yéen a fi sàcc élection 2019 yi yéen waa APR seen ministre de l'intérieur mi fi nekkoon Antoine Félix ñàkk jom moo fi waxoon que Sénégal dafa am attentat mooy bis boobu noonu ñoom ñu lakkoon seen ñoom ñoo ko lakkoon ne Sénégal dafa am attentat yéen waa APR yéen a fi forcé président. yéen waa APR yéen ñu fi forcé président assemblée nationale bi passé Mame Diop xaw ma Mame Diop xaw ma Koumba Diop ba tax ngeen dugal gendarmerie ak police ci biir hémicycle assemblée nationale bi voilà. yéen waa APR yéen a fi barricade Seydina Ousmane 55 jours yéen waa APR yéen a fi tëj kaso Cheikh Bara yéen a fi tëj kaso Abdou Karim Gueye bien vrai que moom léegi moom dafa suppeeku yéen a fi tëj Guy Marius Sagna ay yoon yéen a fi tëj président Diomaye ndax lan poste bu mu defoon yéen waa APR ba tey yéen a fi tëj Birame Souleye yéen a fi tëj El Malick Ndiaye takkal ko bracelet électronique yéen a fi tëj Fadilou Keita imbécile APR yi yéen waa APR. Naby Vision. yéen ñu gëmloo ni Sénégal mi ngi ci croissance à 2 chiffres alors que du dëkk yéen APR yéen ñu ni dettu Sénégal bi instant mi ngi ci seuil normal bu UEMOA autorisé dépassé nañ 18000 milliards yi yéen waa APR yéen fi def complot du siècle complot Adji Sarr bi yéen waa APR yéen ko fi def yéen waa APR seen ministre de la justice ba woon muy kooku Madior moo fi daganaloon que 3e mandat mën naa ne yéen waa APR loolu yéen ko fi def jarul fàtte yéen waa APR yéen fi exilé ay nit imbécile yéen waa APR yéen fi disparaître loo ay gendarme yéen lañ fi nattal budget 51000 milliards ngeen tabaxal ñu ci terre tabaxal ñu ci stade Ablaye Wade tabaxal ñu ci BRT nañu xaalis ba jeex na hôpitaux yi sax amul matériel médical bu normal yéen waa APR yéen fi voté loi amnistie pour protéger seen bopp ay député APR ñoo fi nekkoon di fi jaay doon fi jaay ay passeport député yéen waa APR yéen fi annulé ay élection présidentielle lu mësul a am ci histoire du Sénégal yéen ko fi def ba pare ngeen taxaw di ko défendre yéen am ngeen loo leen wax. Naby Vision. imbécile bu ñuy wax da ngeen a war a noppi laqatu ji amoo leen dara loo leen wax may leen Sénégalais yi jàmm li ngeen fi def mi ngi fi tege ba léegi na ngeen ñu dimbali nag lii yëpp seeni def-def la te des na. am na yeneen i feuilles yu ma bind damaa sonn ci lim bi moo tax ma bàyyi régler leen balaa ñu leen di baax na rek haute cour de justice bi moom bu dee moom ngeen di bañ ñu teg ko barki borom Touba Mbacké fii ak le 25. décembre dinañ ko teg ci kàttanu yàlla ak yonent bi jërë ngeen jëf. Félicitations à El Malick Ndiaye lii confiance rek lay wone ak xarañte parce que bu fekkoon ne motuloo
président Assemblée nationale duñ la ko jox parce que Assemblée nationale c'est pas donné à n'importe qui, c'est la deuxième personnalité. Alors jóge ci poste de responsabilité ñu jox la poste de responsabilité aussi lu am solo la, am na lu muy firndeel. Alors ñu ngi ciy dégg ay wax yu ñaaw ay comme rek xam nga un opposant qui n'a absolument rien dans sa tête, opposant boo xam ne amul xam-xam, amul xalaat, amul argument, il passe tout son temps à diaboliser ay yu kenn xamul lay nekk, Naby Vision, ay saboteeg yooyu pour jéem a gàllankoor gouvernement bi pour mu liggéey. Loolu mënu leen ko wax dëgg yàlla, da ngeen di sonn rek, vous vous fatiguez pour rien. mënu leen am ndam ci loolu parce que xam nañ ñi ñu fal seen yitte du làkk ay tubaab yu jub wala ay tubaab yu neex. ñun newuñ fi pour di prononcer di rouler ay R, ñii dañ leen fal pour ñu liggéey réew mi, loolu lañ leen di doyee. li ñuy soxal mooy li ñuy wax nañ ko dégg, li ñuy wax ñoom nañ ko dégg te mu amal ñu njëriñ, ñun loolu lañ tëntu ci ñoom, mais du rouler ay R ak ay tubaab yu neex, on s'en fout. loolu suñ yoon nekku ci, calculer wuñ sax ñoom tubaab yu rafet yu ñuy làkk wala yu dëng, suñ yoon newul ci loolu. ñun liñ leen fale xam nañ ko te ñu ngi ci, alhamdulillah, yan na jëm kanam. Alors El Malick jot na réussir lu bari ci fi nga xam ne moom lañ ko taboon muy transport bi, jaww ji ak suuf si, maanaam yoon yi. fiñ ko taboon moom am na ci lu am solo lum ci jotal liggéey quoi. Alors sant yàlla di ko ñaanal mu maanaam doxal foofu ci Assemblée nationale comme président. sant yàlla bu baax a baax. Félicitations encore, félicitations à notre gouvernement, félicitations à monsieur Ousmane Sonko, félicitations au président Bassirou Diomaye Faye, à l'ensemble du gouvernement. ñu ngi leen di encourager bu baax a baax di leen ñaanal yenn bi oyof Naby Vision lépp dox incha allah, secteur yëpp incha allah, xéwal yi saawan baawan ñi nga xam ne yoruñ lu dul seen làmmeñ dal di am kers rus waaw kese jaajëf. Assalamualaikum warahmatullah patriote yi nuyu naa ñëpp ziar naa ñëpp Sénégal yëpp laay wax sax ndax léegi moom torkal la ñëpp ay patriote lañ di delloo sant yàlla bu baax a baax di kontaanaat machallah ci assemblée bi nga xamante ne ni moom lañ doon installé démb di ci kontaan bu baax ndax wax dëgg yàlla lépp rek di ko santé pro Ousmane Sonko mu sell mi yàgg fi lool te ànd ak wér machallah li ma wax rek yow foo jaar yoon la koo joxañ rek kooku la machallah fal nga ko jàmbaare fal ngaat ko ñeme dëgg fal ngaat ko ànd ak yàlla machallah mbir mi mbiru yàlla la mbiru yàlla la ca kaw ca kanam rek lay doon fu ñu jaar rek inshallah taala suñu borom xalwal ñu ko nu mu gën a rafete machallah mu daw yaram torop nag ndax am na image bii nii nga xam ne wax dëgg yàlla ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu am ay wàññeeku cër wax dëgg yàlla ñu boole leen ci fal gi loolu dafa touché képp kuy Sénégal dafa touché képp kuy ab jullit ndax jullit yépp a yam fa yàlla waaye ragal naa ne sax ñi gën a ci yàlla mooy ñi nga xamante ni nii am na lu leen suñu borom xañ ñu nangu ko te yàlla tax mu nekk nag loo xam ne mbégte bu rëy bu yaatu bu sedd xol su ma ciy wax nii sax daanaka dama ci bëgg a tuur ay xewal ndax dafa sedd xol macha allah alhamdulilah rabbil alamin Sénégal gii ba ko suñu borom jëlee tegal ñu ko ci loxo Ousmane Sonko mu sell mi ak képp kum ci àndal wax dëgg yàlla metti woon na torop ndax ku ne xam na ni ñaari at ba ñetti at yi ci ginnaaw ku ne toog nga sa néeg jooy nit ñi jooy nañ guddi nit ñi jooy nañ bëccëg nit ñi metti lu nañ waaye nag yàlla nangu na ñaan yi nit ñi doon jug fajar di julli di ñaan di wàcce ay kaamil alxuraan di ñaan
yàlla nag teggi na nattu bi ndax kat yàlla mooy jël ci mbaaxam jël daraja teg ko ci loxo nit kooku foog ni ngóoraam la ndax ku ne xam na ni 17 millions de sénégalais te ba Sénégal amee indépendance ak léegi ñu ngi ci 5e président war nañoo xam ne kon bu ko ñëpp bëggee ñëpp duñ ko nekk kon ku ko yàlla jox bu doon benn fan sax war nga ko sante ba pare nag jublu ci askan wi jëflanteeg ñoom mbégte li nga mënal sa bopp xëy na boo leen ko mënulul nga def sa kéem kàttan ba coono bi wàññeeku ñu am mbégte am jàmm waaye lan lañ def jàpp ni dañoo am doole jël askan wi di rey jël askan wi di dóor jël askan wi di tëj ñu nit ñu dëkkee rek ñaan yàlla waaye yàlla de yoonam Naby det Vision. du tere mu yegsi tey ñoom ñooñu doon def loolu ñoom ñoo fi jóge ñu doon tëj ak di rey ak di leen sonal ñoo fi toog tey yàlla di leen fay seeni jëf ñoom ñooñu doon def jëf ju ñaaw jet ala kuliyaali suñu borom dina leen fay dina leen ko fay parce que wax dëgg yàlla metti woon na lool ñu jël sénégalais yi di rey ñu jàpp sénégalais yi di tëj ñu jàpp sénégalais yi di dóor ci loo xamante ni dara warul ko lu dul pouvoir nag yàlla moo ko jël rek nattu kese la ndax ku ne xam na ni jullit bu gëm yàlla bu la yàlla joxee nguur defe naa ni mooy sa coono de dootoo lekk ba suur dootoo naan ba màndi dootoo nalaw ba yàndoor bu nekkee fas nga yéenee wàccoog li la suñu borom digal alhamdulilah rabbil alamin ñu dellu sant bu baax a baax di kontaan bu baax di bég bu baax a baax ci ñi nga xam ne ñii dañ leen cee jël boole leen ci wan leen ni yéen a gën a rëy ci suñuy bët yéen a ñu ëppal ku ngeen mën a gis sant daal sama xol wax dëgg yàlla dafa xaw a tooy te bu ma sañoon wax dëgg yàlla ay jooy di ci topp ndax ñi ngi am mbégte ak kontaante di wax ni léppay baax nag Naby lépp Vision. day baax incha allah ci kàttanu borom bi jaa ngeen jëf ñu ñëwaat ci yeneen i vidéo incha allah jaa ngeen jëf